ñëw leen ñu nga naan ñëw leen ngóor ak jigéen dañoo jàpp waaw mbir am na dama bëgg a wax ak askan wi ñun ñëwuñ defee maa ngi leen man la Adama Gaye juddoo Kaolack nekk doomu Alaaji Gaye ak soxna Mariam donc nee na koram bi armeel du yuuxu yaa xam gañ fa suul de luy gaaw leen gaaw mbir am na loo xew sey ku sell ki daa woote lu xew Adama Gaye lu xew ah père nag yàgg nga ci réew mi mosoo ñoo xëy nuyu yàgg nga ci réew mi nag mosoo xëy nuyu ñu nag père maa ngi doog a dégg sam nuyoo ci réew mi man damaa yaakaar sax déggoo olof man li ma lay gis lépp damaa yaakaar père déggoo olof ah ku tiit waxi wolof de ah daw si leen gaaw lu xew ah non man père duma mën a ñëw déedéet man duma mën a ñëw damaa jàpp duma mën a ñëw moom waaw sa turu papa turu mère beeg ñoo ñëpp mën nga leen a bàyyi fee ndax ñoom waxuñu defuñu déedéet ñoom seen yoon nekku ci père ñun convoqué nañ ñu ba tàyyi ñii ngay woo ñëpp yàlla daa dogal ñëpp convoqué nañ leen booba demoo woote woo defoo intermédiaire dangaa kalu fa nga kalu rek di xëy rek di bind di sotti ci suñ kaw tey ñu woo la nga ne góor ak jigéen ñëpp nga woo ah dañoo jàpp nag dañoo jógee ci ay élections yu metti waaw gañe ko nag bëgg a boole ñaar di feetu ak di noppalu mun ñu ko boole nag di wuyu ji ku ñu amul benn njariñ rawatina yow mii waaw sa woote bii nag wax dëgg yàlla moom naa ñàkk na man li ma wétte wóor mooy doo gis kenn say doom sax du ñëw joote mooy jiitu jote mosoo ñoo amal benn njariñ dara mosoo ñu koo jariñ moo tax boo dëkkeeg aw nit danga leen di jariñ ci sa xam-xam ak sa alal ak sa doole ñett yëpp mënoo koo ñàkk yow nag Adama Faye nga xawma Adama Gaye wax dëgg yàlla Adama Gaye mosumaa gis loo jariñ nit ñi xanaa di xëy rek di bind lu la neex rek tey ñu convaincre la nga ne daw leen ñëw mbir am na mbir mu am xanaa waxoo li nga wax am nga ciy preuve ban mbiree ci am xam nga li nga def de sa xàngeeku bu mitt bii xam nga li nga def de waaw comme que nag yéen mag ñi yéen a war a oof gone yi di tere gone ay sos di tere gone ay kàcc yéen nag bu ngeen ngar daa jox sos yee kàcc yi ah fa ñu def gone yi ñu def leen fa rek yootu dugal ci kaso bi képp ah kaso jëmbul kenn de comme que yaa yor sa bik te loolu nga ciy bind te mosuma gis nga sa baay boobu nga woo ak sa yaay jooju nga woo ah sa yaay ji ak sa baay boobu nga tudd man foogan naa amoo ko ñaata at nga def ci réew mi paa mosoo ñoo nuyu mosoo ñoo wax kuy sa turu yaay mosoo ñoo wax kuy sa turu baay te naam sax dañ la ko laajoon nag da ngay dem ba cybercriminalité gën a convoqué nga wax leen sa turu ndey ak sa turu baay wax dëgg yàlla moo ëpp avantage waaye père di bël leen waaye ñun benn màggat du ñu fi sonal ba ngeen def seen i tooxi doona sóoraalew leen ñu nga naan ñëw leen ngóor ak jigéen dañoo jàpp